ay murit ñu ngi lay siyaar. waaw maa ngi lay delloo siyaar bu baax. naka yitte ak yëngu yi. waaw ni ngi sant Serigne Touba bu wér a wér. waaw Baye Mouride buñ la fekkee jotaay bi kenn du ne Mouride Mbaye lu ko waral mu ñëw fi waaye Mouride Mbaye ci kër Cheikh Abdoul Karim dajale ndongo yi jiite ndongo yi lu yomb la wala lu jafe. jiite ndongo yi ñun duñ ci dara lépp Serigne Touba la ku fi def njiit Serigne Touba tax ndongo yi moom jiite leen yomb na xam nga tax mu yomb boo leen wanee Serigne Touba rek nu ànd ak yow boo dee liggéey Serigne Touba nu gis kayit du roy la. boo jëmee dox sa lépp di sëriñ bi da ngay dem tuuti rek ndongo yi sa lépp ñoom lay doon ndongo yi ñoom alalu Serigne Touba la Serigne Touba rek leen mën jiite ay jëwriñ la nag yu ne ci kanam àndandoo ak ñoom nag di dox jëm Sëñ Abdou Karim mu jëm Sëñ Fallu koo gis fii rek mu ànd ak ñun ci liggéey bi rek ci ndigal la ànd ak ñun Serigne Fallu moo def ci Sëñ Abdou Karim lu tax ndongo yi ànd ak ñun ndongo yaa ngi nii xasida yaa ngi fi xéwal yaa ngi fi ci kër saa ngi fi dara manqué wul foo làmb daj Sëñ Touba. waaw Baye Mouride tey mën nañoo xam depuis dimanche bi sëñ bi ñëwee ba nëgë ni yéen a ngi fi ci xeetu bernde lan lañ ci mën a wax ni moom ngeen tollagum ak ñaata cin la Baye Fall yi taal ngir berndeel murit yi Sëñ Touba yi wala mbokki taalibe yi fii ñëw ci fan lañ ci toll waa jëf jël. jëf jël da xam nga moom day dox ci ndigalu Sëñ Abdou Karim te Sëñ Abdou Karim kenn ko ne xam na ko ci bernde. su ñun jëwri ni lim ñu jox ci alal ngir ni koy berne kenn xamul nu mu toll li mu ñàkk ci bis bi li mu def ci bis bi li mu wax ci bis bi ak li mu yéene ci bis bi kenn xamul nu mu toll ñun kañ dañuy ñaan mu wér yàgg fi yàlla yokk dooleem parce que Abdou Karim léppam Serigne Touba la léppam Serigne Fall la léppam Cheikh Rafal la lu njaboot Serigne Touba di doxee rek Sëñ Abdou Karim mi ngi dox jëm ci loolu mbana yi ndox yi boisson yi mburu yi fruits yi jus yi canette yi gâteau pâtisserie yi beignet lépp loo gis Sëñ Abdou Karim jënd na ko jox na ko nu koy tasaare fi mu ne tànk yëf yi jeexul Sëñ Abdou Karim du téye poosam day joxe rek man ko ma xool sax xam ne Sëñ Abdou Karim moo ma defar pour may joxe gisoo man fi ma toog kenn du xiif kenn du mar dañuy mujj ñam yi dañ koy def ci ay saako di ko tuuri Sëñ Abdou Karim rek kay waaja. waaw Touba jëf jël tey bu ñu calculer depuis dimanche ak léegi fanweeri mbana la ñuy togg par bés wala ñaar fukki mbana wala lu ko ëpp ba tey suba di ibbiteeg Masaalikul Jinaan ñu war koo waaj comme ni si nga waxee Sëñ Abdou Karim daa bëgg ñu feeñ ci di kaddu yi Sëñ Sidi Muxtaar ba ku ci feeñ ba faw Baye Mouride bu toogee di xayma mbana yi ndax mën na cee wax quelque rek yu mu jàpp ci xelam. waaye dama ne la defuñu benn baas rek dañu tas section yi dañ leen tas mbooloo mu ci ne groupe bu ci ne am na ñu fa nekk di doxee jëm boor boobu ñii di defar café yi di joxe ñii di togg rey nag yeeg gëlëm yi di joxe ak xar yi ñii yor fruits yi di joxe ñii yor ndox yi di joxe kenn ku ci ne teg nañ la ci barab yoo xam nga ni nit ñi téeméeri mbana doyu leen sa mbir mi du Sëñ Abdou Karim rek koy joxe koo gis mu gëm Sëñ Touba yaa ngi togg di joxe Sëñ Touba toll noonu moo yaatoo noonu moo daje àddina noonu Sëriñ Touba ñetti guddeem yi fii jumaa ji tey faj na ko dëkk bi yëpp yëngu na noonu yi duñu ree mukk Sëñ Touba daaneel na leen bu yàgg sëriñ bi ko gëm yokk ko bëgg yokk ko yem ci moom yokk lii Sëriñ Fallou ku ne ci moom mu ne ci yow Sëriñ Fallou kenn du mën sa boor mu tele booram sama nee na maay Sëriñ Touba bu ngeen ma gisee ba nëpp maa gis ku ne gis ci doomu Sëriñ Touba la Sëriñ Touba ci man la tàmbalee ci man la yem jal bu Sëriñ Touba jal ma ko fekkee mën naa ko jalaat ba mu col-coli bu ma neexee ma maat lekk ba mel ne dara mus feene te kenn kuy dund tey ne ci réew mi yëg nga ni Sëñ Abdou Karim ay Sëñ Fallou bu wér daj na jamono képp Sëñ Abdou Karim ci jubbanti gone yi ci jàngal gone yi soo du joxe gàllaaj da nga koy jege rek mu lay xool nga koy xool ba defaru te kenn ku ne mi ngi lay jàngal nooy topp say waajur ak nooy jaamoo yàlla kenn ku ne mi ngi lay jàngal nooy liggéeyale Serigne Touba kenn ku ne mi ngi lay jàngal set ak jikko ju sell ak di wax lu baax nee na kenn ku si ne kàddu gu génn sa gémmiñ
na nga fexe ba nopp bu mu dugg bégloo borom kooku koy sëñ Abdou Karim. waaw ba mu ñu koy wax ca golf dafa ne makaarimal axlaaq gi mu bëgg ci ñun mooy dox ba nit dóor ñu jéggal ko ndax makaarimal axlaaq ba mu ñu koy wax ca golf bokkoon nañ jotaay ba man yow Cheikh Ibrahima Pape Faye Daabo bu Parcelles bi Cheikh Abdou Karim diñ dénk loolu Baye Mouride ba tey ñuy doxee loolu yan yokkute la. ah gis nga Cheikh Abdou Karim ni mu toll ci jamono sa wane wu ko jukko ju rafet a tax du tëju ci mbedd mi lay toog ñaari mbaar la defar ci këram benn mbaar mi dañuy laaj benn mbaar mi dañuy ñaanlu sa ku ñëw sa aajo faju ñuy laaj seen aajo na faju ñuy ñaanlu sa aajo faju mooy sëñ Fallou xaa gisoo ma ni mel moo ma defar. waaw li ñu cëri la woon ci waxtu baanaka jot na ñu nekkaat ci liggéey bi rek Baye Mouride lan lay soññu mbokki taalibe yi war a ñëw ànd ak dal. Cheikh Abdou Karim lim nu jox ay camion du fi jëlee waaye daan ko def ci biir nit ñi bi dem yóbbaale ka xajul ci camion ci biir nit la xaj ndax camion yi lu ñu yëpp ci biir nit ñi nañ koy def biir nit ñi boo leen dagalee moo ëpp doole camion yi. Cheikh Abdou Karim aka gore aka tabe aka yéeme aka mbagg aka sell aka bëgg lu baax aka bañ lu bon Sëñ Tuubaa rek la bëgg lu ko waaye wax lu dul Sëñ Tuubaa amu ki defar amu ci yàq kenn du moom. bu demee tuuti parce que kanam tuuti daanu xam ne ku Serigne Fall dimbali la Sëñ Abdou Karim kat taalibe rek lay doon waaye dafa gëm Cheikh Rafal ñun waa ka Sëñ Abdou Karim dafa nu nampal ci bëgg Cheikh Ibra ak gëm ko ñun koo mën a doon bëgg Cheikh Ibra ak gëm ko bu newul ci yow ñun maanu nañ ci yow ñun Cheikh Ibra na ñuy dund ci biir kër Sëñ Fallu jaare ko Sëñ Abdou Karim Cheikh Ibra gaynde yu góor ñi jàmbaar yu góor ñi buur yi muy Cheikh Abdou Karim loolu la ñu jàngal nee na noonu jàpp Cheikh Ibra Cheikh Abdou Karim nee na képp kuy woote murid saadix lu càmbar la ba ci biir gisuñu daree Cheikh Ibra ci yow murid saadix ga du dëgg. waaw ñu ngi lay jaajëfal waay. jaajëf yéen it jaajëf Cheikh Abdou Karim kenn du moom fi mu ne jamono gi loolu lamb Karim ngay daj loolu lamb rek c'est fallu Cheikh Abdou Karim la taawloo Cheikh Abdou Karim moo dem moo dikkaat. waaw ba mu koy wax dafa ne Karim ma demoon na dellu si. sëñ bi lépp dana baax nu waay bëgg mel nag ci àddina ak nu mën a toll boo jàppee noonu Serigne Touba toll noonu mel noonu wasalaam. Serigne Touba dañ koy woo Serigne si bisu tey wane ne du seen morom Serigne sëpp dañu dëddu ba pare déconné moom mu dëddu décollé. dañoo dëddu déconné moom mu décollé décollement bi moo indi lii tey wasalaam.